salaamaaleykum waa àddina maa ngi nuyu waa àddina di nuyu waa Sénégal di nuyu sama di dem ba Tiwaawan dafa fekk sama wasila sëñ Mbaye Sy Mansour di ko nuyu di ko ziar di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi tubaarikàlla di nuyu siñoor sama naataango bi nga xam ne sama journaliste bi du tay di ñëw ci man di ma defal interview nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Oumou Gawlo tey nag bu may dugg ci seet tey bu may dugg seet damay ñëw ci lu spécial mooy que ne léegi seetkat yi dañuy defante. Oumou Gawlo defante bi ci seet gi lan moo ko waral seet bi am xaalis wala. seet bi daa mel ni am na xaalis de. ay macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax man de maa ngi sant yàlla di sant sama ñaari wayjur tubaarkàlla defante gi moom du seet gi rek yéen journaliste yi sax da ngeen di defante. àddina bi moom nee naa la booy jaay mburu wala ngay jaay sax macha allah loo mën a jaay ci àddina nit ñi xeex la ci wala ñu defante ci ak yow. am na ñoo xam ne dañuy judd rek ñu leen di xeex. loolu dafa nekk ci àddina dañ ko fi fekk daal maanaam dañoo juddu fekk ko fi defante ge xeex bi moom dañoo juddu fekk ko fi junior sama waa ji. mais Oumou Gawlo seetkat parfois dañ leen maanaam dañ leen war a tàppeel maanaam dañ leen di joxoñ baaraam yoo xamante ne bii maanaam comme yéen dafa am benn classement boo xam ne dañ fa teg seetkat warul teg cheveux naturel seetkat warul make up seetkat warul def lii seetkat warul def laa est-ce que seetkat ci boppam moom da nga ko war a xool rek moom dafa war a sol yére yu tilim wala dafa war a mel noo xamante ne xanaa seetkat du nit. damay dégg ñuy wax naan seetkat warul teg yow nañu bàyyi seetkat du nit seetkat du defaru seetkat du defar ba mu baax sol lu yiw sol lu am classe. yow nag loolu moom da ngay sañse ummi. yow man ku ma xam ma ci sañse man damaa judduwaale sañse man ku ma xam ma ci sañse xam ma ci bëgg lu baax man ba may sañse di sol lu baax di sol lu am valeur booba seetu ma nit du def lu nekkul ci moom nit du def lu munul tubaarikàlla bu fekkonte ne sañse bi fekkuma ci seet gi kon bu ma waree def interview du ma xam lu may soloo waaw. voilà man nag leen moom a jaaxal nag parfois damay war a tourner yow def déplacement jaga jeeg samay matériel kërti ñëw ba fii nga ne ma junior tourné wu ma mais lan moo waral ak nit ñi ni ñu bëggee tourner boo leen seetsee pour tourner maanaam ñuy jël seen initiative tourner parfois damay ñëw nga ne ma doo tourner jinne yee la koy wax wala. yow de dégg nga ma léegi bi may wax kañ laa gëj a jël li ma moom samay affaire xam nga yaa ma gën a xam man mën naa togg sama añ sax ba pare teg ko duma lekk. lan moo tax loolu damaa xam xëy na li ma àndal la ma koy def loo yow mii boo ma toppoon ba nga ma nu ma neex mel damay dikkale du man li ma àndal la tubaarikàlla li ma àndal la ma koy def loo mais nag du bon ci man xëy na noonu la ma yàlla bindee. mais lan moo tax parfois dañu waxtaan nga ne ma junior lu ma nit war a def su ma tëddee dañ ma koy wan. ba biig moo ci mujj. bi nga yegg see wax naa la ko man lu ma waaye def dama koy gis barki Cheikh Al Khalifa lu ma nit di fexeel ci àddina su ma tëddee dañ ma koy wan parce que du ma def nit lu bon junior man su ma namee toog di def nit lu bon yal na ma ko yàlla këpp man Oumou Gawlo képp ku nar a toog pour def ma lu bon wala nga gàllankoor ma wala nga gàllankoor sa njaboot yal na la ko seytaane këpp ba dootoo ma tal man du ma def lu bon xaw ma ko. man lu may yokk rek laay def ak luy avancé loo nit ñi te ku jàq nag boo ñëwee ci man ma dimbale la ci barke Cheikh Al Khalifa. keroog damay jël oto nga woo ma téléphone ne ma junior nga ne ma wàccal oto boobu nga jël beneen oto. te bi ma demee ba kaas ba. fekk naa oto boobu def choc. mu nekk affaire bu ma jaaxal maanaam oto bi ma jëlaat romb naa oto man bi ma jëloon oto boobu def choc. waaw loolu dañ ko oto bi def choc. waaw parce que man dañ may wande junior te yow dangaa baax bëgguma dara dal la sama waa ji baax nga man loolu daf ma jaaxal nan nga def ba xam ne maanaam man damaa war a wàcc oto boobu. waaw parce que li ma ko wax loolu sax man xaw ma ko. mais dañ ma koy déy rek waaw dama koy gis man sama rakk war na dem voyage ma woo ko téléphone ne ko nanga saraxe 4 mbuutu ndox sama rakk nday mati ma profité di ko nuyu mu war a dem mbuur xew ma woo ko wax ko nee na romb na loo xam ne ci yoon bi keroog dafa tiit. choc bu garaaw la romb ci yoon bi yal nañ ci yàlla musal yal nañu ump ci barki Cheikh Al Khalifa. Oumou Gawlo ba tey damay desandi ak yow ci li nga xamante ni moom moo di seet bi tey seet bi yenn saa est-ce que dina la dikkal comme nga toog rek nit woo la ne la seetal ma nga ne ko duma la seetal. duma seet waaw fan yii yëpp seetu ma. non mën na toog yow mën nga toog yor sa initiative bopp nga bañ a seet mais ndax nit ki yenn saa yi di nga toog jinne yi ne la yow waroo seet tey. moom laa la wax ma ne la man fan yii yëpp seetu ma seet bu normal fan yii ba ma woowee téléphone du ma seet. démb laay soog a reprendre di seetal ay nit. mais lan moo tax. yow ñëw fi bët ki démb bëgg ma tourneel nga ñëw xool ma ne ma tey du ma la tourneel ndax du yow. la ma jàpp moo ma teree seetal.
moo tax seetalu ma nit ñi parce que démb fii nga toog di ñëw pour tourneel ma nga xool ma yow ci sa bopp yaa ma ne gaw la nga ne mën laa nga ne ma tey duma la tourneel ak situation bii ma la fekk semaine boobu yëpp laal ma peetaaw mais démb laa soog a reprendre 17. est-ce que loolu am na solo waaye nag Oumou Gawlo bu ma jógee yow ci seet bi damay dugg ci li nga xamante ne bi du ma tay di la ko wax muy social bi nga commencé def gis nañ la defoon nga ko ci koor gi def ko ci korite gi def ko tabaski daaw tabaski ren bi Oumou Gawlo ak ay social am nu muy demee. waaw lu ci waaye ku ci sa wërsëg nekk rek dañ ci jot ndax ne naa la Oumou Gawlo daa am ñu ne ci ay wetam di ko dooleel. ku ci sa wërsëg nekk rek sa wàll dina ñëw ci kàttanu yàlla te ci yow mii laay njëkkee sama waaju ñàkk ki ñaan ju baax ji. ndeysaan ba ma ko waxee dama gëm ko. ndax foo defalee nit ñi defal ma. yow sama xarit nga. ndeysaan loolu sama xarit nga sama rakk nga. ndeysaan loolu yàlla ko te jox nga ma cër respecté nga ma. dafa ma de. loolu dafa leer waaye ummi nag tabaski nekk loo xamante ni naka ngay organiser woo ci li nga xamante ni bi moom moo di. teraanga ngay def parce que gis nañ la fois passée jënd nga ay soble ay pomme de terre rek lu ci mel mais ren naka nga ko mën a organiser. waaw organiser ko njëkk ci sama famille rek sama famille moom balaa maa laal kenn ñi nga xam ne ñooy samay kilifa li ma war ci ñoom dama koy def ba pare. ndax ñoom laa am ginnaaw sama yaay fekkewul te sama nijaay ngi fi am na lu ma war ci moom. sama magu yaay ngi fi am na lu ma war ci moom. samay doomu mag a ngi fi am na lu ma war ci ñoom. ma njëkk ci ñoom soog a xuus ci ñeneen ñi. macha allah ci barke Cheikh Al Khalifa. macha allah am na solo ba tey ci li nga xam ne moom moo di social bi rek laay desandi Oumou Gawlo dafa am ñu ne sa ginnaaw. ah pire. am ñu lay jox ay millions di gën ay millions moom joxuñu ma ko. Junior bàyyi ma waxal millions yi macha allah Junior bàyyi yooyu waaye bul dugg ci gaam yooyu waaye. déet man damaa xam ne yow Oumou Gawlo li ngay joxe yëpp nga ne ñi nekk sa ginnaaw joxuñu la ay millions da ngay joxe tubaarkàlla macha allah. waaw loolu noonu nag. jarul rek nga fi jël presse bi yëpp yóbbu leen fële nga xam ne moom moo di ci fële nga xam ne moom moo di ci Fatick teral ne fa nekk tamit loolu yëpp tamit nag. loolu obligatoire la nee nañ la ngay dàq mu dem ca àll ba njëkkee ko Fatick lépp lu may def dinaa ko njëkkee Fatick ba pare ndax Fatick laa am Fatick moom. lu may def dinaa ko fa njëkkee. beneen yoon bi nag dañuy dugg Tiwaawan man ak yow. macha allah Tiwaawan lañ jëm ndax nag bu ñu nee Seydi Aboubacar Seydi Fagay dem ba mu ci jawaat ne sekkum xalifa muy Seydi Aboubacar mu jur ma tubaarikàlla sëñ Abdou Aziz Dabakh di sama kilifa di sama lépp nekkoon sama kilifa baay Seydi Aboubacar di sama wasila bañ nañ ko ba ummi Babacar lañ may wooye ma tuddee sama bopp soxna Umu Xayri bu Seydi Aboubacar si te damaa judd nag fekk ñu tuddee ma ko ma dëggal ko ñooñu it dañ caa am wàll Seydi Fagay dem ba mu ci jawaar il faut ma dugg Tiwaawan nag ci kàttanu yàlla macha allah balaa ngaa dugg Tiwaawan dañuy des ni fii ci Sénégal Oumou Gawlo dëkk bi yëngu na dëkk bi tàng na ba sax suba la ñu war a jugé ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko te yow da ngay gis macha allah boo tëddee dañ lay wax yëngu-yëngu dëkk bi macha allah Oumy bëggoon na ñoo xam lan nga ñu mën a wax ci situation dëkk bi ñu def ñaan rek yàlla def yàlla def jàmm ci dëkk bi Sénégal yiwum teranga la Sénégal dara du fi am lu dul jàmm ndax lu dul jàmm ko gën te jàmm rek moo fiy am glace gi daal ma leen waxoon nañ ko saraxe na ko ñëpp génne te ku mën a ñaan nga ñaan lii yàlla def ci jàmm man loolu laa gis nga loolu waaw jàmm rek yaakaar nga ne dëkk bi dina yëngu yaakaar nga ne dëkk bi dina yëngu nañu ñaan rek yàlla def jàmm Junior dëkk bi mën na bañ a yëngu mais nañu ñaan yàlla def jàmm rek buñ ñaan mu yëngu même bu ñu gisee mu yëngu sax nañ na jàmm mooy am mais man diggante Ousmane Sonko ak tonton Macky Sall mënatuma ci xuus dootuma ci wax mais nañu ñaan yàlla defal ñu jàmm ci suñu dëkk bi. mais Macky Sall yaa ngi koy wax léegi sa mbokk la sa xarit la sa lépp la est-ce que tamit yéen ñi nga xam ne yéen a jege Macky Sall li ngeen war a wax pour ñu dégg ko tamit yéen a ngi koy wax franchement. waaw mais Macky nag kilifa la kenn amul loo koy wax nañu ñaan rek affaire yi oyof rek la ñuy ñaan bàyyil Macky nañ wax suñu wax. bàyyi sama président boobu bàyyil Macky yal na ko yàlla defal jàmm. macha allah Oumou Gawlo la ñu fi teewal tey fi nga xam te ne moom moo di Setsima TV ci wàllum seet waaye tamit nag wàllum situation dëkk bi waaye tamit nag Oumou balaa ñoo xuusandi ci leneen damay laaj sa digganteeg artistes yi rek ndax gis naa ku ci mel ni Daaro sa xarit la da ngeen di déggante ba sax da ngay dugg ci live am ku ci mel ni ki nga xam te ne moom moo di Mame Ndiaye Savon da ngeen di déggante maman Aïcha mu mel ni da nga am benn complicité ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di star yi ñoom Umaro ñoom Papichou ñoom ñëpp say waay lañ ban complicité nga am ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di star yi ba mën a composer ak ñoom. Daaro du sax question
aar moo ñu boole. Daaro day sama jeeg yaa ma ko laaj de te bi may wax ak moom fii léegi téléphone yaa ngi toog sama jabar la mu xam ko nag ca ba muy mitti nag ma yor sama doom mu nekk bébé ma nekk kër Mama Mati Sarr jëkkëram di taal otoom di ànd ak man di ma utal appartement pour fu ma toog man ak sama doom jëkkëram di yëkkati alalam di ma ko jox te mënoon na ko wane ko bu ko joxati moom ci boppam muy yëkkati alalam di ma may moom Daaro Jaam borom dina ma neex. Mama Aïcha sama yaay la Mama Aïcha Siri Kumbalaw beeg Buubu Kumbalaw beeg maamam Siri Kumbalaw beeg Buubu Kumbalaw beeg mooy sama maam. Papichou géwélu VIP la tubaarikàlla kooku teraanga ju lu baax lu ne lay wax ci man teraanga ju ne dama koy seq ak moom mu baax nag mën a toog waxal ma ay bal nekk ci dëkk bi di def moom it lu baax di dajale nit ñi di leen dencal seen xaalis te fukki dërëm du ci manqué ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne kenn mënut a dajale mais papi day dajale papi dafa baax. keneen ki ma laaj kan la Ndeye Gueye. keneen ki ma laaj Mame Ndiaye Savon la. Mame Ndiaye Savon kooku moom kooku moom yàlla da koo may mu jaaxal waa àddina nag du mën a ñëpp mais am na ñoo xam ne saa ñu xëyee defetu Mame Ndiaye Savon la ñuy xaar mbaa xam ngeen ne doo am defet sama waa ji. déedéet yaay ji da koo ñaanal muy batante nekk jàmbar xam nga lu ma gën a neex ci Mame Ndiaye Mame Ndiaye ak Ndeye Gueye ñi ma gën a naw ci artistes yi Sénégal yi ci lañ bokk. xam nga lu tax Mame Ndiaye lépp lu muy def da cey jiital jëkkëram. macha allah Mame Ndiaye yàlla mënoon na koo may bës may ko succès mu jël jëkkëram puus xale yi jigéen ñi am na ñoo xam ne ku ci am jëkkër yàlla may la tur wallahi nga jël sa jëkkër changé ko Mame Ndiaye changé wul jëkkëram de lépp lu muy def day jiital jëkkëram bët ki démb soirée Kéba Seck bi man dama naroon a dem mais dama am empêchement. Mame Ndiaye dama ko gis mu ànd ak jëkkëram lu muy def jëkkëram lay jiital ba taxaw gërëm jëkkëram it dooleel ko ndax jigéen dañ koy dooleel. ki nga xam ne nag mooy Ndeye Gueye moom it nekk bon exemple ci dëkk bi ci sëy xale jigéen ñi dañuy sëyi alal du sëy nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci ngor. Ndeye Gueye dama koo fekk këram barki Cheikh Al Khalifa dama koo naw mu nekk batante nekk jàmbaar nekk sëykat sama digganteeg artistes yi nag ñoom ñoo ma bëggal seen bopp. Omaro moomu nga wax it daf ma fekk fii yóbbu ma 2S defal ma émission muy waxuma la léegi na la kenn gënu ko xol ci àddina mu am xol bu set. mais Omaro yéen ngi déggante ba tey wala da ngeen a yàqu ko. yàqu Omaro du ma yàqu ak moom. artiste yéen journaliste yi seytaane ngeen nag. damay laaj rek lu tax damay laaj ndax dañoo yàqoo. damay laaj ndax da ngeen a yàqoo rek. non Omaro mënuñoo yàqoo Omaro sama xarit la. Papichou nag yàquwoo leen. Papichou. kooku ndey ja da koo gërëm sama waaji kooku sama waay la Papichou damay am lu ma naqari dama ciy waxtaan ak moom kenn gënu ko ci àddina yow lu tax nga may laaj affaire yi seytaane yi yow. non damay laaj. Papichou démb rek ñu ngi déggante. mais sa digganteeg nga Tické Laobé la moo si nekk. Tické Laobé man. yow da ngaa neex. ah déet Tické sama waay la Tické papi Tické papi Tické sama xarit la Tické du jóg ci kër gi Tické maman sama doom mi sax da koy message. mais gëj na fi de lan moo waral loolu. parce que day liggéey ñun amuñu jot Tické day liggéey man damay liggéey Tické mi ngi ci live 24 heures sur 24 di jaay ay saabum Tické barki démb rek moo ma yónnee saabu man ñëpp samay xarit lañ gis nga léegi jabaru Cheikh Sarr sama waaji tubaarikàlla awa buru këram jéeg bi ci ruq bi madame Sarr moo baax moo bari valeur gis nga sachet bi ma yónnee léegi ndeysaan jabaru Cheikh Sarr laa la wax de Cheikh Sarr bu Sen TV moom it lu baax lay jaay ay diw yu baax man jaaykati diw yëpp samay xarit lañ waaye Mame Ndiaye nag da cey njëkk ndax ba muy am benn place am maak moom ma ko fay fekk ne ko teraanga da lay wër man du ma fàtte démb du ma fakk jëf Papichou jotewu maak moom dara dama koy waxaat encore une fois ndax li may wax day dugg ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi ñëpp di ko dégg Omaro Gueye jotewu maak moom dara ndax Omaro mënu maa joteeg moom dara moo ma yóbbu 2S defal ma émission Sali Babel waxal ma ay bal. mais parfois damay dégg ñu naan seetkat yëpp yaa ci gën a bëri problème yow. problème yi lan. maanaam yow yaa ci gën a tàng daal yow la ma sa problème tey duma la may daal tey da ngaa jóg. tey damaa jóg pour jaxase ma ak yow mi waaye fi nga may fekk. lan moo sa problème yow. ñi ngi ma limal ñoo ñëpp samay waay lañ. Omaro sama waay la Papichou sama xarit la Tické Laobé sama xarit la yow sax da nga cee tànn ay ñetti nit laaj leen ne ma loo jot ak ñoom te ñooñu sax yow ñi ngi ma laaj ñëpp samay waay lañ. macha allah. yal na ma yàlla la fal cat sama naqari deret nag baa doolaa koy xam. te yow xam nga loolu. man Oumou Gawlo lépp lu ma am te duma ko bokk ak jaam ñi yàlla bu ma ko am man lu ma am dama koy partagé ak jaam ñi. ndeysaan. denc lu ma kenn lenn ci àddina. macha allah. man
mënewuma ay wax mënewuma détail doxuma ci amul kenn ku ma àndal koo xam ne rek samay nit démb ak samay nit tey noonu ak yow macha allah touche du bois. ñi ngi ma limal ñëpp samay genn wàll lañ. macha allah man nit lu tuuti laa lay jàppee. Papichou toog na ay yoon defal ma vidéo dugal ko ci internet bi. Omaro ba may defal vidéo boobu ñu bëri xamuñu ma. booba maa nga Fatick samay rawaan sonal ma mu defal ma vidéo dugal ko ci internet bi. ma gañe ci xaalis te fukki dërëm fayeeku ma ko ci. ndeysaan. invité ma 2S ma def fa émission bu toj ñàkk ki ñaanam tax mu ne ma Oumou Gawlo émission bi na ma ko bëggee woon sax dafa des dañ koy tourné waat Sali Babel wax ci lu rafet man ku ma àndal démb ak bërki démb ba tey maa ngi ànd ak yow macha allah ñooñu ngi ma li ma lépp seytaane bi jotewu ma ak ñoom dara. mais Oumou damay desandi waat ci seet bi parce que parfois damay ñëw fekk fa ay kilifa jarul may wax seen tur ndax léegi moom dëkk bi. soo ko limee ma mbéj la damay ñëw fekk fi ay kilifa yoo xamante ni bii dañuy leer na ma ne dañuy jëflanteeg yow xaw ma la lañ fi wut mais man li ma wóor ba leer na ma mooy dañuy jëflanteeg yow sa diggante ak kilifa yi nga xamante ne yaa ngi leen di defal wala yaa ngi leen di seetal ñuy gis. waaw parce que dama seq ak ñoom jàmm rek di leen defal ñuy gis may nuyu ñu nekk Europe ñëpp sama gars yi nga xam ne ndeysaan macha allah seetaanuñ ma bu ma nekkee ca social ba ña nga ca su ma nekkee ci anniversaire sama doom ña nga ca su ma amee xew ñoo ci gën. waa Europe waa Sénégal man ñëpp a ma bëgg man mën naa wax ne man aw ma noonu li maam Ndiaye Savon ne démb ma demee ci keebaa bi dama bëgg a taxaw ku nekk wax ma luy sama défaut ma changé man aw ma noonu ci Sénégal ndax lu ma ne nit ñaa nga ca nag. macha allah. waaw wax nga lu am solo waaye tamit nag sama dernière question Oumou Gawlo mooy que ne naka ngay ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais plus particulièrement jeunes yi ndax gis nañ ne événement bu waree am rek dañuy daal di yëngal li nga xam ne moom mooy Sénégal te Sénégal li ñuy wax benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar te ñu lépp ñu ñoo ko bokk bu ñu yàqee suñu alal la ñaar. dëgg la ban message ngay jàllale. ñu jéem a rek oyofal suñu xol yi jéem a tàppe xol yi te xam ne lii nii ñuy xëcc ni amul solo. ñun ay doomi réew mi lañ Sénégal jàmm moo fi war a am Sénégal bu ñu liggéeyul dara doxu fi mën naa ne gën a pauvre ci Sénégal mais am na dëkk yu ko gën a kawe lu ñu dimbale mooy nag sëriñ su baax si fi nekk di ñaan ñu bàyyi coow li bàyyi wax ji diggante Ousmane Sonko Macky Sall ak keneen ka sama xaw ma sax keneen ka nu mu tudd xaw ma Pape Mbaye Niang xaw ma noonu la. Mame Mbaye Niang yal na ci yàlla def ndox mu sedd ku mën a génn nga génn ku mënta génn nga toog sa kër. te ñu nag ñaan yàlla defal ñu jàmm ci suñu dëkk bi tabaski baa ngi ñëw boroom kër lañ am nañ njaboot am nañ lu ñu war réew mi am na lu la war keneen ak keneen am na lu ko war ku toog ñaari fan liggéeyoo doo lekk doo fay sa location. te ñun Dakar gi dëkkuñu fi dañ fee guddee rek fanaan fi ñàkk tedd donguñu fi indi. donc kon yal na yàlla def jàmm ci réew mi. may nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. di ñaanal sama maman Ndeye Ndiaye Gawlo yàlla defal ko jàmm di ñaanal ñëpp Fatou Gueye sama mag yal na yàlla fëgg sa bopp te bañ a tëral kenn. sama mag gi amari tàkkoma Ndiaye nuyu naa ñëpp Ami Ndiaye Gawlo bàyyiwuma kenn xale bii ma doon coiffure nag tubaarikàlla gis nga ni ma defalee yu yànj yi ministre de la make-up waa tubaarikàlla ministre de la make-up sama waa ji kay moo ma defar nii da nga koy jël sax soo paree mu wàcc dëkk bi moom mi nag sama doom ji tubaarikàlla waxoo ci moom de artiste bi moom mi damay ñëw ci moom après ndax buñ ne muumi ne Lay Bamba Seck ne Mamadou Bale Seck mi ma jur ne Ndambe Seck benn kese lañ du ñaar du ñett Mamadou Bale la Ndambe Seck Mamadou Bale Ndambe Seck Madiagne Seck may profité di nuyu maman Ndeye Ndiaye jabaru Madiagne Seck di nuyu Issa Seck sama waa ji tubaarikàlla yow ne naa la yu gëmati may sa Samba Dieye laay di lay tingalanka amaat Maodo Ousmane Soukou Paté Samba la gaañu leen kenn du la fàtte yow man ak yow ca démb jëla ca démbi daaw maman Ndeye Ndiaye di sa yaay Madiagne Seck nag kon borom këram di sama mag yal na leen yàlla defal jàmm Madiagne Seck la Lay Bamba jur Kumba Gawlo Madiagne Seck jur Issa Seck Ndambe Seck jur yaay muumi yaay muumi mii nga war a jël interview Ndambe Seck moo jur yaayam xale bi nekk bañ na ko ba maam la may wax man sët laa ci moom ni ma nekkee bàjjen ci Kumba Gawlo noonu laa nekkee sët ci moom nga war koo defal interview kon tubaarikàlla tubaab dem na Paris macha allah macha allah yal nañu yàlla la fal cat yal nañu yeggale suñu sago yal nañu yàlla musal ci pexem noonu Junior li nga bëgg yaa ko xam ne na la ko yàlla defal sama waay amiin waay yaa baax amiin waay yaa am ngor da ngaa gën gore ndeysaan kenn gënu la sama waa ji ndeysaan sa jabar it kenn gënu ko
ndax dina ma woo dina ma nemmeeku macha allah. waaye dina xam ne góor la ko seqal ndax man ku ma ne un ma ne la deux kontaan naa. dëgg loolu bëgg nañ ci yow mi ngi noonu Oumou Gawlo tey lañ fi invité woon yaakaar naa ne min ngeen ko fii ci Setsima TV ndax bagage yu baax yi nga xamante ne mi ngi koy def teraanga ju bëri ji nga xamante ne mi ngi koy defal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di néew doole yi xanaa rek di leen jox dig daje xam naa nag balaa ñoo tabaski dinañ fi ñëwaat ndax social yi nga xamante ne bi moom lay def il faut que tamit ñu waxtaanee ci bu baax a baax mbokki internet yi nga xamante ni tamit ñoom ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Oumou Gawlo il faut que tam ngeen jàppale ko ci social bi ndax kii ngeen gis nii chaque année day yëkkati ay xar di yëkkati ay soble di yëkkati ay pomme de terre di ko may doomu aadama yi te xam naa ne dooleem yeggul foofu dafay débrouiller rek kon képp kuy ministre képp kuy député képp koo xamante ni bi yaa ngi def social ci punkal yi ñëwal